Adamo dama jàpp moo tax tontu ma la waaye yow xam nga ne bu ma amee temps ba ñëw ci yow doo ko defati ma Ronaldinho munoo koo sàng ba mu set Ronaldinho ëppale woo fi kenn dara ñun ay oto 2025 lañuy dawal suñu jëkkër bettu ñu ñuy njaaloo ak suñu ay livreur tubaarikàlla macha allah yow dong la sa jëkkër bett ngay njaaloo ba mu ëmbal la nee naa la Adamo boo taalaatee sa live lenn rek laa soxla mooy nga génnee test ADN na Ronaldinho ñaari doomam yu mujj yi na def test ADN mu wax ñu kan moo jur livreur bi kan la ci jur borom boobu réew bi ama kodd kan la ci jur tubaarikàlla macha allah luñ lay wax lu leer naññ la juguma nag pour yàq leen dama ne ngeen bàyyi maman vulgaire ci li ma toog dafa rëy de Xadafi demal nga jëli sa doom jee caayin ëmbal la te mu am 8 ans ma nga ca yëmbal kër caayin demal nga jëli ko yow nga xamante ne sulla moo tax nga tay la say doom yow ba nga juree Ronaldinho téewoo ko danga koo sànni ca bàjjanam dem topp xale yu góor yi cagatu rek moo nekkoon sa métier yow Xadafi ba nga julee borom leel bu sori bi danga koo sànni ji jox ñii bàjjan ñii ay tanta téewoo kenn ñun nag tubaarikàlla macha allah boo gisee ñu diñ nii gàcce gi sëlam ñay def ñuy sëlam parce que suñu ndey yi ba ñu juree dañoo téye fukki loxo ak juróom benn ñun suñu ndey yi ba ñu juree sànniwuñu maman vulgaire ba ko ndeyam juree sànniwu ko da koo dugal école ba dugal école jotee moo tax gisoo leen maman vulgaire français yu abordable yu muy làkk yow Ronaldinho yow sa nakaru xol xam nga kañ la commencé bala sa ndey juree sànni la ca xaj jox la sa bàjjan kooku di la jaayloo ay ndox ak ay orange yow looloo naqari sa xol mais du maman de maman mettiwul sa xol de maison Jojo Goloskin bi mettiwul sa xol de ndax tey yàlla teral na la mais bégoo munoo bég parce que danga soxor lii depuis bas âge la danga ko màggaale danga màggaale sa xol bu bon bi gis nga éducation wu yaay dafa am solo torop ci doom Xadafi yaa ñàkk jom Xadafi koy moo la gënal say doom Xadafi sulu caayin mii di sa moroomu doom moo la gënal say doom Ronaldinho yàgg na ñëw yëmbal di la jël si kër caayin ngay xeex ak moom di ko saaga ay nday yëmbal ñëpp teg ci seen bët nee naa la tey live bi waa yëmbal a fi fees déggoo ma de tey waa yëmbal ñooy tapote tey waa yëmbal ñooy partagé li may wax doo ko masa weddi ay preuve yu leer nañ laa lay wax doo ko weddi li muy wax nii du ay fen de barke laa ilaaha illallah li muy wax du ay fen nag may ma tuuti li may wax nii doo ko weddi ci sa àdduna yow ndax yow bu ñëpp di wax te nga war a tëj sa lëf li nga noppi ndax sa ndey amul palmarès bu rafet tey waa yëmbal ñoo nekk ci sama live bi waaye nga xam dëgg yow borom numéro 216 bi su ma paree xam nga ne dinaa la bloqué parce que nit mënul live nga jàpp nekk ci live bi di woote lan nga may doyee dama ne est-ce que xam ngeen ne Rox mos na def live ci Mame Ndiaye Savon di ko xas live boobu defe naa ne yéen ñëpp seetaan ngeen sama téléphone bi léegi mu fay live boobu defe naa ne yéen ñëpp seetaan ngeen ko est-ce que yéen a ngi dégg Rox xam la ko wax nee na ko yow ñi la xam dëgg amuñu TikTok te effectivement c'est vrai waa yëmbal yi ma war a yégal ci live bii nii amuñu TikTok nit a ma leen indil woo ma dugal ma ci appel bi ñu ne appel WhatsApp doyatu leen mu def appel vidéo wan ma ne carrément moom nëbbatuwul te pare na pour dugg ci live bi Xadafi xaw ma loo def kooku mais nag bu ma bonee ba bon Xadafi est-ce que xam nga ne sa poj dina génn ci Xadafi yaa ngi jàmbur nga dama lay xoolee ni sama maam Xadafi amal jom nga kaase woo nga toog jàpp sa ñàmbur ba sëy jotee sëyoo
ba jur doom yu baax jotee juróo ay doom yu baax ba toog ci sa kër jëkkër jotee toogoo ci sa kër jëkkër ba am doom tee say doom jotee danga am doom ba pare sànni joxe ay bàjjen ñii nga joxe tànta xada fi sa lomotif bu génnee ci internet bi dina ñaaw de ku ma takkal li yéen xada fi sa lomotif bu ko wax yëmbal génnewee dina ñaaw de ndax yow yaa 8 ans rek danga am doom bu fresh doom bu bees tàkk ay waay Macky Sall merci beaucoup waay kado bi rafet na aada ultimatum laa la jox may naa la 24 heures nga génneel ma test ADN bii wane ne ñaari doom yu mujjee yi ama kodd moo ko jur waa jonga ma waay Adamo yaa ngi may dégg jox naa la ultimatum 2 jours 24 heures laa la may 24 hours nga génneel ma test ADN bii wane ne ñaari doomu Ronaldinho yi ama kodd moo leen jur duma waxantu nag waxuma nga taal sa live di kat sa dëgg sa mama cagal la dugg dafi génn fi loolu daa xewi ci ay preuve lañuy dox ay ñàpp sa dëgg sa loolu temps colonial la woon ay Thierno Moulay Sow saaga yooyu c'est ridicule saaga xewatul léegi dangay wax ay bal di wax preuve di teg ci table ji boo taalee sa live Adamo xam nga danga ne Rimouche faux compte la doo ko tontu man ak yow xuloowuñu intermédiaire nga may intermédiaire yaa ngi may dégg léegi man li ma bëgg a wax Ronaldinho ci yow laa koy jaarale naar bi boo na de li ma bëgg a wax Ronaldinho ci yow laa koy jaarale Adamo sama xarit bi lenn laa bëgg boo taalee sa live bul ñàpp sa bul dëgg sa bul saaga maman vulgaire bul wax lenn loo xamante ne rek doo ci génne preuve lenn laa bëgg mooy nga génneel ma test ADN bii wane ne ñaari doom yu mujjee wu Ronaldinho yi ama kodd mooy ex jëkkëru Ronaldinho bi moom moo leen jur ñoom ñaar ñëpp sinon bu ñaawee ba ñaaw dinaa wax livreur bi kan la ci jur dinaa wax ama kodd kan la ci jur xam nga tubaarikàlla macha allah instant bi waa yëmbal takku nañ ba dëgër ADN bi rek bu taalee live Adamo bu taalee live bind leen ADN bi nañ génnee ADN bi ñu xool ñaari doom yooyu kan mooy seen papa parce que livreur bi am na ci doom est-ce que yéen ak may dégg waaw waa yëmbal maa ngi leen di gis de bu leen yaakaar ne sama veeru gumba yi gisuma leen maa ngi leen di gis normal wayo xale yi dañoo tapoté ba 1,5 million yéen a torox